حمدي وشكري لمن كل بزار لوردا تنازل dem na waaye dugub ndax li tax mooy boo seetloo sëñ Mamoune fanweeri at ak nangam yi fi ne jëfi sëñ Baxaadi la ndax moo ko wóoleeg sëñ Saliou ba sëñ Saliou xam ko ba mu doy ko mu teg ko bu dee lépp jàll yi sëñ Mbàkke mooy sëñ Baxaadi mooy nijaay moo ko tax xit moo ko def la loolu lépp nag kon jëfi sëñ Baxaadi def na sëñ Baxaadi ñëwaat na yàlla yàgg lool as nga ñëwaat yàlla yàgg lool tax am yaakaar ci yow noonu la tey bi am yaakaar ci yow xam ne bopp yàlla bu yaakaar tas yàlla bu yaakaar tas yaakaar nañ ne sëñ Tuubaa yàlla dëgëral ma nga mot yéen Cheikh Abdoul Khadir ndax kenn duñu doon seen baxat kon nag buñ demee ba jëfam ne woon fi waaye ak leeram ko loolu mu liggéey belliwaat dëggal kenn ku ne la nga yéen woon seen baxat sa doyaloo ci day bëgg xamandoo xaritoo waaye ñaari yëf la xam ci jub ak dëggu ak bëgg sëñ bi te jóge wu macha allah sëñ bi dëgg ci wéetal ko te am fu mu ko teg loolu dañoo yàgg waxtaan maa ngi tudd bu ñu wax du ci seen kenn dañuy wax ni ñu bëgg a waxee maa ngi ci biir waaye xam sori na loolu ñu daal waxtaane waaw bu baax a baax waaw loolu tax mu ne kuy waaw jërëjëf sant naa bëgg naa lool xam naa si mu taxaay bëgg na tey تفوزوا بالقبول والقرب إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. وفي الحديث بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. يغفر الله لكم ولجميع